bismillah rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ñuy topp ci Sene Info TV ñu ngi fii ci ginnaaw raay mu doon tey bis boo xamante ne yow ma asura wi mu doon bis boo xamante ne dañ koo jël def ko bis boo xam ne dañ koo jagleel képp koo xam ne nekkoon nga ci quartier bi rek yàlla dogal nga wuyu suñu borom ñoom ñu am initiative boo xamante ne dañoo dajale mbooloo ginnaaw raay yëpp rek wax dëgg yàlla mu doon loo xam ne dañuy fàttaliku képp koo xam ne rek daa nga dox ci suuf si ginnaaw raay gi dëkkoon fi moo xam way jur yi la moo xam ñi nga xamante ne ñoo tolloo génération te suñu borom moom leen mu doon bis boo xam ne dañ leen ci jagleel ay ñaan mu doon bis bu am solo ñu taxaw ak ñenn ci ñi nga xamante ni si ñoo koy taxawal xam naa ñu dégg ko suñu micro rek mu wax ci li nga xamante ne si mooy solos bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaw di leen dalal ak jàmm di leen wax rek mbir mi moom suñu mbir la ñun ñëpp képp ku julli rek sa mbir la. man dama tàmmul wax ci biir mbooloo man dama bëgg daal jox suñu imam ci box porte-parole yi incha allah mu jël kàddu àggali waxtu incha allah merci. waaw imam kon bu ko defee rek comme yow la ñu taamu ci nga yëkkati ay kàddu ñu ñëw fii ci ginnaaw raay mu doon bis boo xamante ni bis bu am solo la ndax ay kaamilu alxuraan fépp foo xamante ne si dañ ko fay jàng yiw wi ci nekk kenn xamul nu mu toll waaye nag ngeen boole ci ñi nga xamante ni yéen a nekkoon ci quartier bi moo xam wuy juri la moo xam ñi nga xamante ni ñoo tolloo génération te suñu borom moom leen ngeen di leen fàttaliku ci bis bi mu doon bis bu am solo lan moo ci say kàddu. asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen di ziyaara di kàddu yi du lenn du dul rafetlu ko di ci kontaan lool di ñaan yàlla li sax di gërëm tamit waa koñ bi waa quartier bi yëpp ñoo ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen di sant ci initiative bu rafet bi nga xam ne nii sunu magu koñ bi di ñoom Akassa ak monsieur le maire El Hadj Malick Gueye ak ñoom Moussa Dramé ak waa Mango geek ñoom ñëpp ñun xale yeeg seen moroom yeeg mag ñi magi jàkk yëpp nekk ci seen ginnaaw ñu organiser lu rafet lii tey bii nag nekk 4e édition de ci seetlu rek da ngay gis ni chaque année rek mbir bi day gën a yokk day gën a taaru organisation bi day gën a jaar yoon ñuy ñaan yàlla rek yàlla na ko yàlla gën a saxal di ñaan yàlla na liñ ci ñaan ak wala liñ ci yéene ci ñaanal mag ñi te loolu mooy sabab bi ñaanal mag ñi fi xam ne doon fee jóge waaye loolu rek nekkul mbir mi ndaxte ginnaaw ñaan bi tamit boo seetloo prise de parole yi nga xam ne ni am na ci ginnaaw dafay delluwaat ci dëkk bi naka lay dundee ak naka nañuy dundalee dëkk ndax nit ñaar moo ko composé dafa am loo xam ne nii c'est spirituel waaye tamit c'est dafa am loo xam ni c'est mondain àdduna nit ñaar a ko yor yàlla ak àdduna léegi nag fii boo fi gisee di nga fi gis yàlla di nga fi gis àdduna ndax bu fekkee ni wàllu kaamil beeg wàllu yeete yi ak waare yi nga xam ni imaam yi def nañ ko fi rafet na lool delloo nit ñi ci wàllu yàlla delloo nit ñi ci ñaax leen ci jaamu yàlla ak seen diggante ak seen borom waaye loolu bu jàllee tamit ñëwaat nañ ci seen mbiru àdduna day dellu rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni jëfal sa àdduna ba mel ni doo dee waaye nag na nga jëf ci sa àllaaxira ba mel ni suba ngay faatu boo seetloo waa Sonaget ñëw nañ fi def sensibilisation bu am solo ni ko borom xam-xam yi waxee an nazafatu min al imaani propreté set dafa bokk ci jaamu yàlla ñëw nañ wax nañ fi sensibiliser nañ nit ñi waxaan nañ fi tamit leneen lu jëm ci wàllu sécurité da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloon insister ci jullit bi ñu préserver ko sécurité am préserver ko intégrité physique am ak ay bien am de loolu am nañ benn comité bu am solo mooy comité de surveillance boo xam ne quartier bi dañ koy def te ñoo ngi chaque guddi dañuy rondu dégg nga képp ku bëgg a génn ñoo ngi lay génnee alhamdulilah rabbil alamin nag koñ bi daal wax dëgg fa yàlla képp guddi bu jotee ñëpp a ngi seen xel a ngi dal dañuy ñaax population bi ak dëkku habitants yi rek mooy ñu gën a jàppale comité de surveillance bi ci gaaw di am facilité joxe seeni cotisation ndax loolu day dimbali rek organisation bi gën a yemb mu gën a sax kon daal liñ ci war a résumé daal loolu la woon ci mbir mi di koy rafetlu bu baax di nuyuwaat ñëpp di leen ziar wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf xam naa rek bu ko defee am naa kenn koo xam ni mi ngi feggoog man moom dama koy laaj rek benn question boo xamante ni muy monsieur le maire ñu ñëw ginnaaw raay tey fekk fi waajur ñi nga xam ne ñooñu mat waajur waaye ñu fekk fi jigéen ñi waaye fekk fi jeunesse bi mu doon loo xam ne raar na ci quartier yi nga xamante ni moo ñu lëkkale ñun ñëpp man li ma gis fii néewaana nga dem ci ay quartier di ko fi gis ma bëggoon rek nga wax ci lenn maanaam ci li nga xamante ni mooy secret ginnaaw raay. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di ziar di rafetlu seen taxawaay di fi taxawee ñaari taxawaay
benn bi mooy ci koñ bi laa bokk bu nekk membre fondateur beneen bi maay premier adjoint maire représenté monsieur le maire parce que waroon na fay ñëw dem woo na ma dafa dem dëj seen dëkk moom waroon na fay teew parce que chaque année bu ñëwul woon day yónnee kenn ku teew te dem guddi nag la ma ko wax beneen bi mooy lii dañuy naan na ñëpp jël exemple lu baax suñ mën su ne dañ koy roy te lii dañ ku nekk bu ëllëgee mën na laa jariñ mooy li suñu imaam waxoon bañ koy tàmbali di fay ñi nga xam ne dañuy wàcc kaw ñu leen di jox xaalis dafa ne bu kenn jox kenn xaalis ñu ko lu tax mën leen ëllëg ñaan yi mën na maa dal kon nag lam ñu waxoon tey dal na ko moom kon nag ñu ko ñaan suñu borom yàlla na suuf oyof ci kawam ñi fi nekk yàlla leen fi yàlla bàyyi di gërëm suñu papa yi fi nekk ak suñu yaay ak suñu soxna yi nekk fii waaw di bàyyi ci suñu waa ji nag comme moom murid la te murid dafa bëgg wax ah te foog ñu jàppale ko ci mu wax ci. salaamaaleykum mbooloo mi ni ñu doon waxe sànq rek ñun amuñu problème mu naan kii ci tarixa boobu bii la bokk ñun ñëpp ay jullit lañ lii au delà de ça sax ñi ngi prévoir pour defaat leneen loo xamante ni ñun ñëpp ñoo koy bokk ci côté religieux lii du ne lu ndaw la ndax lu rëy la mais di waxte tamit dañ koy rafetlu parce que bu nu waxee sunu mbaar mii nga xam ne sunu mag ñi fi la ñuy toog ndeysaan yàlla dafa def danoo toog benn jour sunu preneur de son bi sunu kii bi di Modou Kane waajuram nekkoon fii lieu de travail am nekk fii benn jour danoo toog atelier mu ne utal leen seen mag ñi fu ñuy daje di waxtaan parce que mag danoo war a daje mu wax loolu Moussa di jàll ma woo ko wax ko mu wax akasa mii ñu jël loolu kon loolu bu waxee loolu naan ni ngeen di defee dafa rafet waaye na seen mag ñi am foo xam ne dañ fay daje pour stress bi dañ ci ñoom ba tey ñu def loolu kon loolu dañ si sant bu baax li tax loolu ñu koy sant bu yàlla di dogal moom mu bokkoon fi lieu de travail am nekk fi ba yàlla boole ko mu daan ñëw si kii bi ñaan gi yàlla boole ko mu bokk si ñi niy ñaanal doomam ñu wax ko mu ñëw jël ko ba def ko bopp yëfu boppam kon bu nu santul yàlla rek du nuy gor ndax yokku nan yàlla defal nañu li nu bëggoon yàlla na ko gën a yokk ba romb li olof di wax naan romb suñu yéene waaw di ñaanal suñu grand yi parce que tamit loo wax rek am na ko ko waxoon ba pare parce que ñoom la suñu waajur yi defar waaye ñun ñoom ñoo ñu defar parce que ñoom ñooy suñuy kilifa fii si maam gi fii ñuy wax naan ëttu maam mooy fii ñu toog foofu ngay gis génération yoo xam ne 6 génération toog fi benn kii di waxtaan kii di suñu grand frère ñun moom maguñu toppuñu si moom ay toppaatam la dañuy dem ba bokk ak moom génération koo xam ne doomam la c'est ñun ñëpp dañuy toog di communiquer lu jafee gis ci ginnaaw raay nag mi ngi noonu génération boo ñoo xam ne danoo bokk place di waxtaan ay génération ba 6 génération ba seen doom toog ñu bokk ko sa doo fa gis dara sànq bi seytaane xawee dugg fii bi mu ñëwee ne demee leen bi boor bee ñun ñëpp dañ ko koo déggal kon loolu ñi ngi ñaan yàlla suñu borom saxal ko fi yéen ñi nga xamante ni nag yéen a ñëw di ñu jàppale si suñu bis bi ñu ngi leen di ñaan fii nga xamante ni yéen a ngi ko commencé tey yàlla na seen rajo beeg seen télé bi ñu koy dégg au niveau international de plus haut niveau ñu ngi leen koy ñaanal lépp loo xamante ni ñu ngi koy ñaan pour woy dawlu yi lépp loo xam ne woy dawlu yi ñoom jot nañ ko ba ñuy ñaanalaal yàlla bu leen si génne ñu leen koy ñaanal bu baax a baax a baax di jéggaluwaat si kàddu yi ndax ka wax rafet neexul lépp loo xamante ni yàq naa ko si sama xol laay waxee samay lor mënu koo tudd waaye lu si baax rek suñu borom moo ko si def di jaajëfal ñëpp jërëjëf. jërë ngeen jëf kon dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne si moom moo fi tukkee fii ci ginnaaw raay ci bis bu am solo bii nga xamante ni moom la ñu jagleel sunu wéyjur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te jiitu muy bis boo xam ne bisu ñaan la waaye bis boo xamante ne bisu jokk mbokk la waaye bis boo xamante ne bis la boo xamante ni yaakaar naa képp ku nekk ci quartier bi rek sa xol sedd na te it wax dëgg yàlla tubaarkàlla macha allah kon lii mooy li nga xamante ni mooy kàddu yi ñu fi doon taataan rek xam naa du ñàkk ni incha allahu rabbi dina am yeneen kàddu yoo xam ne dina fi rotaat incha allahu rabbi kon bu ko defee rek ngeen topp ñu incha allah